Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel bu baax a baax ci sunu chaîne bi nga xamante ni di fi joxe ay xam-xam yu am solo di ñaan yàlla nag képp ku ci def sunu xam-xam bi rek yàlla na yàlla jàppale lépp li ngi ci bëgg yàlla defal la ko yàlla fajal la sa aajo parce que ñun moom wax dëgg yàlla nekkul ñooy may maanaam ñun lépp lu ñu xam lañ ko joxe mais yàlla mooy nangu mais jaam da ngay sabablu rek boo sababloo incha allahu rabi li nga bëgg yàlla dina la ko defaral. macha allah nag tey secret bi yaa wadudu la yaa wadudu boo xoolee moo nekk nii yaa wadudu moo nekk nii léegi danga koy bind 20 fois nga koy bind 20 fois waaw pour ñu xamul 20 fois nag mooy ñaari fukki yoon ci olof mooy ñaari fukki yoon ci olof. léegi secret bi danga koy bind maanaam lépp loo dugg incha allah day sotti te dalay secret bi bayra la wàllum bayra lay wax te bayra boo ko amee ñëpp lay bëgg. gone da lay bëgg mag da lay bëgg ñëpp lay bëgg nga xamante ne sa noonu la lii boo ko sangoo woon tey incha allah rabi dina la bëgg nit a ngi yeewu ci kër nekk mag kenn faalewu ko ci kër ga maanaam kooku ñàkk bayra moo ko teg loolu noonu mais boo amoon bayra tey ci kër gi ñëpp koy bëgg lépp li ñu njëkkati turam la ñuy njëkk a tudd lépp li ñuy wax moom mu ngi ci biir mais nag dafa baaxul nag nga nekk ci kër ñuy def lépp bañ la tàggu wala buñ lay tàggu nag diñuy ñëw yëgal la rek mais duñ la tàggu ñëw ne la suba de lii ma fi am wala suba lii la ñuy def te loolu dafa ñaaw trop ku nekk wane si mën a jóg waaw bari na dina tax tamit ngay bëgg jigéen mu lay dawloo yow da ngay baax am xaalis rafet mais da ngay bëgg jigéen ki mu lay dawloo di la wax na ko sur noonu di la maltraité gis nañ ko fi góor yu bëri ñi nga xamante ni dañuy bëgg jigéen ki di leen maltraité loolu ñàkk bayra moo koy def ñàkk bayra dina tax tamit ngay dem wuti liggéey nga déposé ba sonn gars yi bañ la jël bañ la boole si seen bopp wala nga dem liggéey gars yi di la maltraité foofu noonu def la ki nga xamante ni comme genre esclave li lay jàppee loolu yëpp métti li lay teg yëpp day dañ incha allah rabi lii boo ko defee waaw bi ñu yàgg yéen nag da ngay bind yaa wadudu da ngay bind 20 fois 20 fois mooy fukki yoon ak non ñaar fukki yoon 20 fois mooy ñaar fukki yoon li nag si français mooy 20 fois mais si olof mooy ñaar fukki yoon ngay bind yaa wadudu mu ngi nii boo compté sax ñaar fukki yoon moo fi nekk mais man maa ko bindee nii rek mais mu la neexee ngeen bind nii mu tëdd nii quoi mu la neexee ngeen tëdd ko noonu léegi da nga koy bind 20 fois après nga wut xorom maanaam yaa wadudu da nga koy bind 20 fois nga lem ko nii nga dóor ko si benn bouteille wala nga dóor ko si sio léegi nga ci xali raayo mais da nga siy boole tuuti xorom la tuuti xorom nga siy boole incha allah rabi boo ko defee di si gis résultat bu am solo di si gis avancement di nga xam ni am bayra da koy dëgg te di nga gis lépp loolu lépp ñu doon def lu bon affaire day deñ parce que léegi ñu doon bañ yëpp ñu lay bëgg te loolu am na solo ñu lay bañ di la bëgg loolu kese moo am solo waaw ñu nag loo ma nekkoon secret bi di wax nag ngeen abonné ñi abonné tamit nañ partage vidéo yi ngeen partage vidéo yi ngeen jàppale ñu rek si liggéey bi parce que loolu may wane ñun li ñu def am na njëriñ am na solo macha allah xam naa ba beneen yoon rek incha allah rabi ngeen partage vidéo yi ngeen abonné